asalaamaaleykum mbokk yi teel a talaata ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru tamxarit ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëpp fanweeri fan ak benn ci weeru ut ci atum ñaari junni ak nit ak benn. ñaar fukki fan ak ñaar bokkul ci lim yu fàtt yi lim bu rafet la kon tey ci talaata ji rafet na ci lépp li ñu ciy tere rek watandiku mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw. ñaanuk bis bi yow yàlla na nga nu jéggal sunuy bàkkaar yàlla na nga nu musal ci mbugalum sawara allahumma axfir lana dunubana waqina adaban naar. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sunu boroom mu kawe mi nee na képp ko xam ne man mi am naa kàttanu jéggale bàkkaar dinaa ko jéggal te duma faale dara li fi ak bokkaaliwu maag dara. xaddis bi at-Tabaraani moo ko nettali qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam qaala allahu taala man alima anni du qudratin ala maxfirati dunub gufirtu lahu wala ubali ma lam yushrik bi shay'a rawahu Tabaraani. waxtu julli suba waxtam dana tàbbi juróomi waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak benn, tisbaar benn waxtu wu tegal fanweeri simili ak ñeent yu toftal ñaar fukki saa, tàkkusaan ñeenti waxtu wu tegal fanweeri simili ak ñeent yu toftal ñaar fukki saa, timis juróom-ñaari waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak ñaar, gee juróom-ñetti waxtu wu tegal fanweeri simili ak ñett. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre yu ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom benn waxtu wu tegal juróom fukki simili ak juróom-ñaar, di so juróom-ñaari waxtu wu tegal fukki simili ak juróom-ñett. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin.